Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Benno ak Yewwi ñoo xëy yanu yéenekaay tey ubbi l'Observateur démb ba leader yi Yewwi Askan Wi doon conférence de presse Déthié Fall mandataire national bu Yewwi Askan Wi dellu suna ca ndajama ci convoqué gi ñu leen convoqué woon ca direction générale des élections ak la ñu fa jële Déthié Fall nee na ba ñu demee dañu leen a wan bulletin yi waaye Yewwi Askan Wi war a demee ci élection législative yi waaye bi ñu xoolee bulletin yi gisuñu ci benn photo te photo Ousmane Sonko mi tête de liste nationale bu coalition Yewwi Askan Wi moo ca waroon a nekk Déthié Fall ne bi ñu leen laajee lu tax photo amu ci li leen commissaire Ndiaye tontu moo di nekkuma fi ngir di interpréter loi bi li ñu arrêté bi sant loolee rekk la ñu def Déthié Fall ne ci lañ ko xamalee ne ko kon xel xalaatul ñu naan ñoo ngi visé bon à tirer bi Djibril Ñing di expert électoral directeur unité assistance électorale bu GRADEC di leeral ci biir l'Observateur ne ñoom waa Yewwi Askan Wi bu ñu visé wul bon bi ñu leen jox signé ko seeni liste du nekk ci biir bureau de vote yi ca bésub élection ya BAT di bon à tirer xëy laal ci coow li balal wax ji ci xëtamu njëkk nee nañu ñoom waa Yewwi Askan Wi spécimen bu seen bulletin bi ñu war a demee ci élection législative yi photo Ousmane Sonko mi tête de liste nationale nekku ca Déthié Fall nañu bu liste nationale yi Yewwi Askan Wi bokk ci législative yi ay élection du am ci réew mi ñoom waa Yewwi seen manifestation gi ñu woote àjjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ca place de la nation di place Obélisque fii ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor nee nañu seen manifestation yooyee dañu koy def Walf Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne waa Yewwi fu dëgër la ñu taxaw ndigalal gouverneur bu Ndakaaru bii tere lépp luy propagande ci période pré-campagne bi ñu nekk waa Yewwi nee nañu loolee muntatee ñu amal seeni manifestation préfet bi jox leen autorisation ak mu tëye autorisation bi la ñu yemale journal Les Échos bind ne waa Yewwi Askan Wi tey la ñu gën a dogu ci def seen manifestation yi àjjuma ji di ñëw avec ou sans autorisation waaye Yewwi Askan Wi li ñu bëgg moo di forcer barrage bi ñu teg ci seen kanam journal L'Info moo ko bind ci xëtamu njëkk Sud Quotidien ne ko moom kay taxawaay bu dëgër la ñu taxaw ci li ñu nekk journal Bës Bi Le Jour moom ak tiitaange ko njàqare la gis ci Ndakaaru li tax nee nañu moo di waa Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy manifester par la force waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ci seen kanam ne duñu leen ca bàyyi journal La Tribune mel ne ko naan ñu dafa neexut a dégg rek waaye defante bu ànd ki risque yu rëy ci la ñu jëm ndax opposition beeg pouvoir bi ku ci nekk ci ñoom yaa ngi fëgg sa dënn di wane ne moom la réew mi quotidien nañu foofee nag fa la réew mi toll waaye Yewwi Askan Wi nee nañu gisuñu lu leen di tere def seen manifestation yi àjjuma ji di ñëw waa Benno Bokk Yaakaar ne duñu leen ci bàyyi danañu taxaw seen wet lu gaañi bax rek ñu ngeer ko soit xamal ñu ne waa Benno pare nañu ngir jàmmarlo ak Yewwi ñàkkante ko ak ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi enquête dina kay nee nañu ci nappante ci kawi kàddu ca la ñu nekk guerre des mots le vrai journal di ko dëggal ci xëtamu njëkk Vox Populi nañu jeunes yu Benno Bokk Yaakaar yi daas nañu seeni sel ba mu ñëw toog di xaar bésub màttante bi muy Yankhoba Diattara di Moussa Sow ak ñi ñu àndal takku nañu ba dëgër taxaw ci jàmmaarlu ak Ousmane Sonko compagnie ñoom ndaw yi mouvance présidentielle bi ñu jigéen ñi journal La Tribune nee nañu ñoo ngay wane seen bopp ca Bambey ubbil yéenekaay bi jeunesse féminine départementale bu Bambey ñoo doon amal am ndaje moo xam ne lañ ca doon waxtaane moo di li war a doon taxawaayu ndaw ñi ci élection législative yi ñu dëdmal Ndeye Marième Sarr ak ñi mu àndal wane fa seen doole ci mobilisation bu rëy wax fa seen yéene ci wotey législative yi mu di fexe ba gañe ko ak lu toll ci 80% ndajale moom it journal bi nee nañu responsable yi Benno Bokk Yaakaar yu bari ya ca diiwaan ba teewoon nañu ca ñu ci mel ne ministre conseiller Mor Ngom El Hadj Dia borom Bambey Ousmane Ndiaye Babacar Ndiaye Ibrahima Khalil Fall ak présidente Fatou Sène ñu seen ci xët mu njëkku Libération xibaar bu yéeme Omar Ndaw directeur général bu société bii di Ndoukoumane yéenekaay bi nee nañu doyen des juges door na ko mandat dépôt démb ba ñu jël ko yóbbu kaso li ko waral moo di dañu ko joxoon 148,348,000 ngir mu tabax ab gendarmerie ca Koungheul Omar Ndaw jël xaalis ba tëdd ca fukki fan ak juróom ci weeru février mu di 15 février 2018 ca la chantier waroon a pare ba mu joxe ko waaye ba léegi travaux ya pareegul da ko commencé yeggalewu ko bi ñu ko waxee dane coronavirus bi fi jaaroon moo tardel liggéey bi libération nañu coronavirus bi ci weeru mars 2020 ci la duggoon ci réew mi te moom ci weeru février 2018 ca la waroon a livrer chantier bi yëral xam nañu jotali yëral